dëggu la gis yàlla lu dëggu la luy nekk ku ne xam yàlla amul moom moo amul ku ne gis yàlla amul moom moo xamul mënu ko gis wala yegg ko waaye luy am li njëkk ci ummatu Muhammad njëkk na ci xeet yépp ci aadama ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam unzur ila aljabali fa in istaqara makana fa sawfa tarani aljabal yaani qalbuka alquran ba'duhu yufassiru ba'duhu yéen ñu jàng tubaab dafa am lu ñu tuddee force d'énergie waxuma force d'énergie waxuma énergie d'énergie ba léegi tubaab yi xamuñ fu ñu ko classé science def nañ lu nekk mais mënuñ ko classé force d'énergie waxuma d'énergie waxuma énergie mooy li ñu tuddee ma'rifatu billahi boo duggee ci avion avion bi di raam ba taxaw ci piste bi accéléré moteur am yëpp daal di daw bu dawee ak allure fi muy bàyyee suuf si li ngay yëg loolu la mënoo ko nettali kenn yow mi ko dund rek yaa ko xam gis yàlla xam yàlla kenn mënu ko nettali yow mi ko ñam yaa koy xam bu avion ne cas jóge ci kaw suuf li ngay yëg ne am na lu jóge ci yow am na lu jóge ci yow mënoo ko nettali kenn waaye bu demee tuuti nga dellusiwaat loolu mooy fanaa loolu mooy bakkaaw lii la ñu tuddee force d'énergie waxuma force d'énergie loolu mooy fanaaw du sax boo demee rek bakkaaw ñëw fanaaw kenn mënu cee dëkk li ñu tuddee diw xam na lugg xam na nangam nii la kii taxaw ni sama kanam gendarme bi du jomb tey première classe la maa ngi koy ñaanal mu nekk général da nga nekk première classe deuxième classe ñoo caporal chef sergent chef adjudant chef ñëw adjudant major nga génn ci officier yu ndaw yi nga dugg ci officier yu mag yi ay lieutenant ay capitaine ay lieutenant colonel ay commandant bekkeral nga yegg général kenn nit ki rek la kii taxaw rek la général bi ngay gis moo nekkoon première classe bu démb yaram bi moom la bët yi moom la nopp yi moom la xelam moo soppeeku gën a ñor xam-xamam moo gën a soppeeku gën a ñor kon ki ñuy naan moo yegg ci yàlla mooy taalibe ba la rek dafay soppeeku rek naftu rek la da ngay jóge ci naftu ñëw ci aqlu ñëw ci qalbu ñëw ci fuaat ñëw ci aqlu ñëw ci hijru ñëw ci nuha ñëw ci lubb mooy ruux boo fa yeggee bu ñu tëjoon néeg biir nga génn boo nekk ci biir bu ñu tëjoon néeg biir nga dugg ci biir boo duggee xalwa nga tëj néeg bi doo yëg nga gis leneen ci néeg bi loo xam ne ubbiloo ko waaw koo xam ne moom bu duggee xalwa bu gisee jinne mu jommi mu ne xam na yàlla yegg na ci yàlla te boo ne ko tur yàlla bi téye ko nga tëj ko nga xalwa léegi nga gis jinne wala nga gis kondoor du nangoo dugg yi ana fan la xamee yàlla fan la yeggee ci yàlla nitu yàlla yi mosuñu fooyee lii mosuñu ko caaxaane bi Cheikh Omar Fouti ba alhaji Malick si te alhaji Malick si radiyallahu anhu lu leer la ci wax nee na gisuma yàlla moo koy yéem waaye gis naa yàlla yéemul ana lan la ni mën a gis loolu yàlla moom alhaji Malick moo wax de ne lawla sukunul alamina li gayrihi la raawhu iyaanan wal ilahu qaribu nee na nit ñi bu dul woon dañoo xool leneen lu dul yàlla mu ne foo tourné nga yem ci moom mu ne yàlla yow la ci ngay seeti daan bi man waxuma ko moo ko wax lawla sukunul alamina li gayrihi la raawhu iyaanan wal ilahu qaribu bàyyi dundam gi yëpp loolu la dund Cheikh Ahmadou Bamba dundam gi yëpp loolu la dund alhaji Mohamed Saïd dundam gi yëpp loolu la dund ana lan la ni mën a gis lu dul yàlla keneen du yàlla bu dul yow maarifatu billahi xaqiqa mooy suratul ixlaas
diw gis na yàlla diw xam na yàlla li yéemu mooy diw xamul yàlla diw gisul yàlla kenn nekkul ku dul yàlla déedéet kenn nekkul ku dul yàlla ñu ngi wane yàlla wala ñu ngi xam la yàlla nitu yàlla yëpp ci lii lañ dundoon Moussa laajoon na ko yàlla won ma gis la Moussa du camoy bu fekkoon gis yàlla munta am kon du ko laajte Moussa du camoy yonent la bu doon gis yàlla munta am rek du ko laajte yàlla ne ko doo ma gis ixla na alayka ñu naan summi sa ñaari dàll déedéet ixla siwa wa xayr dindil kudul ak lu dul siwalla xayrullah bul nekk in lam takun tara boo nekkatoo nga gis yàlla wanzur ila jabal dellu ci sa xol jabal boobu du doj alquran baadu yu fassir baaduhu waxoon na ca suuratu baqara am na xol yu mel ni doj yéen ñi jàng naxwu lu ñuy nirale ñeent def ci am mushabbah bihi alatu tashbih waccu shibax kon loolu du doj de dellu ci sa xol gis bi ngay laajte moo lay yiir kenn nekkul ku dul yàlla bi ba mu delloo ci boppam rek la gis yàlla fa xara Muusa sa'iqan fanaawul kulli dikk lu mu ci teg subhanaka rek ndek li ma doon laajte lii la soriwul kiiraay bu tuuti rek yal nañu yàlla xamal boppam yaa rabbi kon loolu jiitu na lislaam déedéet yonent yëpp amoon nañ ko xanaa ci ummatu Muhammad la ko yàlla yaatal